allahumma salli ala sayyidina. waaw sëñ Cheikh ñu ngi siyaar. waaw sëñ Mamadou loolu delloo siyaare. da ngay tey mbaa yaa ngi si jàmm. jàmm rek alhamdulilah. waaye si yow daa mel ni yaa ngi ci yoon wi de. waaw man moom jekk naa teel a jóge rek Ila Touba. waaw waaye sëñ ana bagage yi. bagage sëñ Mamadou du ko jar. ndax ren lépp mën nga koo amee seen amee ko Touba. da ngay def sa commande ñu livré la ko ba ci sa kër. amee ko Touba loolu taw fii xëy na de. loolu ku ci bëgg am nooy def bàyyi sa. amee ko Touba dafa takk ndigg taxaw ci màggal gi ngir teggal la bépp coono yàpp sa oto ba mu fees dell yéeg ba dëkk ba war a wàccee ay bagage loolu jeex na léegi da ngay toog rek dugg ci Facebook ci plateforme amee ko Touba ndugg li nga soxla yépp bàyyi li ci des ñu gérer ko foo mën a dal biir Touba dinañ la andil sa commande ba foofu boole kook sa reçu ceeb soble diwlin meew suukar café ba ci cure-dent ak casse à jeter loo yittewoo rek jarul ut feneen mbokk mi amee ko Touba bul xaar dara boo bëggee xam sunu produit yëpp fekk ñu ci Facebook bi amee ko Touba bu la neexee commandé foofu wala nga woote service commercial ci 78 456 03 03 wala 76 495 04 04 numéro yooyu am nañu WhatsApp itam commande yi nag ñi ngi dugg te bu desee ñetti fan ci màggal gi dañu koy tëj ngir liggéey bi gën a mën a jaar yoon kon nag mbokk mi bul xaar dara contacté ñu amee ko Touba ndimbal ak yërmande. allahumma salli ala sayyidina. kon loolu moom ndimbal ak yërmande. waaw ndimbal ak yërmande. wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa li fi